Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw ak seen rubrique VAR nara VAR kii di Coura Macky gannaaw bu mu defee sortie ne léegi dafa jubóog waa Pastef ne waa APR dañ ko nekk di ko tendance di ko clash mais nag bu leen fàtte ne Coura Macky doonoon na ci nit ñi nga xam ne nii ñoo gën a doon sonal kii di président Ousmane Sonko ak waa Pastef tey dañoo ñëw nar ko VAR depuis le début ba fi nga xam ne nii moom lañ toll ba Bassirou Diomaye Faye di jël nguur gi vidéo bi nag di ngeen reetaan bay bëgg a dee mais maa ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu suñu chaîne ñu mën a dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. nee naa la du Diomaye sama xarit. waaw Sonko sama xarit la dégg. waaw mais bu ñu wax Macky lu ñaaw déggoo lu baax li ñuy waxal ma. tout à fait. samay xarit lañu. dafa naqari waa APR nan dee man ku Macky toog a rey ak moom a rey ak yow. d'accord su ma gisee nga wax ko lu ko naqari maa ngi sa kaw. ni ma xaritoog ñoom bés bu ma déggee ñu wax Macky Sall lu dul noonu. non duñ ko xarit ga tas waaw d'accord. xarit ga tas. d'accord. wax ko sénégalais yi ñu dégg ko li ñuy mën a yàq ay wax. APR ñu iñaan yi ñoo ma tage noonu démb. non APR waruñoo def. ñoo ma tage ak li ñu ci seen groupe yëpp lañ ko dugal. def yëpp xeex ndax ci tey ñu. nee naa. le président Macky ñun la àndal ñun waa Sonko la. non Macky mooy Diomaye. te Diomaye. Diomaye mooy Macky. waaw Coura mooy Sonko. waaw Sonko mooy Coura. waa lii rek la yàlla def ñun léegi ay xarit lañu. suñu yaay la. ah waaw waaw. maman Coura bienvenue dans l'équipe. barki Rasulilaay man léegi yéen laa. bu ko kenn sonal. man ki ma bëgg ñëw na kay man tam damay Coura wax. mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko. jeex na tàkk jeex na. maman Coura mooy Sonko Sonko mooy Diomaye. barki Rasulilaay loolu kenn waxatu ko. je t'aime maman. muy yéen. bismilaay jàmm rahmaani jàmm jàmm fa jëm jàmm fa laala jàmm tey damay récupéré rek lu ma damay lamsal dafa jot nag ci réew mi ñun xam ngeen fii suñu candidat monsieur Amadou Ba ñun kooku la ñu Macky Sall wax mu topp te nag jar naa topp Amadou Ba du bandi Amadou Ba du wuyu Amadou Ba xamul sulut gote lañ naan njumanoo sant mun a wele. dama ni Bassirou Diomaye Faye du bokk Karim Wade mooy dugg dañoo bëgg mu leer ndax Karim Wade ndax mës ngeen a dikk nag ci réew mi ku ko jiñ violeur ndax Sénégal dañu ubbi suñuy bët di xool sénégalais yi laay waxal waxeewu ma ensemble rek sénégalais yi laay waxal dama ni ngeen ubbi seen bët yi ngeen xool ngeen xam ni suñu réew mi ndax ñii fi wàcc léegi war nañu yore suñu réew ñun bañuñu nag élection am kenn ku ci man ku mel ni man bu ma xeexee damay gañe man gañekat laa barke alxuraanu karim dama ni violent bii ngeen gis fii nii bii xeetu wax ngeen gis fii yii façon kanam ngeen gis fii ñuy yekk sénégalais yi lu bon sénégalais yëpp yeneen ci teg seen bët violé nañ suñu doom yàq nañ suñuy alal tas nañu réew mi saaga nañu magistrat yi saaga président saaga képp ku yàlla baaxal ci réew mi muy kilifa diina képp ku baax ci réew mi ñii saaga nañ leen ex-Pastef laa wax maa ko wax ex-Pastef toroxal nañu réew mi sénégalais yi yéen ñu ngi leen di xaar doo leen gañe bokku leen Karim Wade nag ñun ñii ñoo taxaw mani na leer conseil constitution na leer Bassirou Diomaye Faye daalkatu àddina boobu ñu ne ngay jël réew mi bu may taxaw fii di ko wax damay lamsal laa wax damay lamsal réew maa ngi toj. ferme-moi. Moi je suis choqué. buur rek lay def. salaam mbokk sénégalais yi ram ci sa kaw Sonko muy miti yaa ñàkk jom Sonko tey laay wax sénégalais yi sa lanc Sonko ñi la ngemb Yaya Jammeh number 1 Atepa Goudiaby Landing Savané ñoo nekk ci sa suuf ñooy financé xale yi loxoti naa sa lanc ram ci sa kaw
Bougane Gueye Dany ñetti jabar day noonu sa ndigg ne karaj nga sonn Touba dañ sa morom heure julli Bougane ngay dem di woote meeting Macky Sall day tëna leen a nelaw yéen de yéen Macky Sall yéen tax na lekkatu leen naanatu leen Sonko tey ngay dégg loo musul dégg sa nday yaru la dafa bëgg nga nekk président waxu la dëgg Sonko sa yaay ngi dund waxu la dëgg li ngay wax président Macky Sall ak di ko jiiñ ñi nekk ci réew mi du yoon sa nday na la wax dëgg bu fekkee dafa bëgg a jur doomu président ñu ngi sax wax Abdou da nga bëgg a gis ma xaru ay avocat am ñu ne Abdou ndax da nga bëgg a gis ma xaru xam nga yàlla bëgg ko te man nit ku baax laa xam naa ne xaru baaxut mais su Bassirou naree jël Sénégal ma xaru. ah bon. maa ngi koy wax sénégalais yëpp ndax xam naa ne nag sénégalais yi bëgguñu ma dee. non maman li ngay wax di révélation. non sénégalais yi bëgguñu ma dee. bëgguñu ma dee bëgg nañ ma. su fekkee nag Bassirou mi torturé réew mi. Bassirou mi toroxal sénégalais yi ànd koog équipe am. ñii ma la limal. su fekkee dañu bëgg kooku dugg état Macky Sall laay waxal suñu bëggee gis sama xaraw bu ñu bëggee dégg Coura Macky dee na rey na boppam. nañ dugal Bassirou Diomaye. dugg na kay. déedéet na dugg na yeggale na génn dem campagne xam nga. d'accord Coura ngi ci liste bi. waaw ak Coura ñëw na bokk. ma sàccee man mii Coura Macky ci dëkk bi luubal nañu ma dugal nu mu siin gi jaarale ma ci yoon comme niñ koy defee ñëpp lii rek a am Sénégal maa ngi ñaanal ñëpp jàmm di leen wax bu leen fàtte ni mbas maa ngi fi. dafa désolé waat. sama koñ amul école ayam daa koy ayam maa koy nañ dimbali sunu bopp. cher collègue. salut. Cheikh Mbacke Ndaw. ndayam li du réew waay. mais doon Sénégalais moo metti ndayam. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo kii mooy Coura Macky kii moo fi nekkoon démb di yàq lu mel ni xame président Ousmane Sonko ak waa Pastef ak Bassirou Diomaye Faye dem ba naan Bassirou Diomaye Faye du bokk ci élection yi Karim Wade mooy bokk ci élection yi gis nga àdduna lu muy def yàlla moo aay ci fóotu mbóor da ngay fóot ba weer ba foog ne yaa ci pare suñu borom taw ci sa kaw. ñii seen plan bi lépp moo doonoon président Ousmane Sonko bañ a bokk Bassirou Diomaye Faye bañ a bokk ñoom ñu teg fi kenn ci seen système bi nga xam ne nii moo doon noot Sénégal depuis 1960 ba léegi continuer di noot Sénégal moomu jaameel bi nag dafa dog tey yéene nag ñoom ñëpp ñu ngi daw bëgg a làqatu ci ginnaaw waa Pastef bëgg a làqatu ci ginnaaw président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye di ko taggal seeni maam di ko wax lu baax. te ñoom démb ñoo fi doon nekk di xas président Ousmane Sonko. la wala amul. waaw loolu dafa leer. rawatina ki nga xam ne nii mooy Coura Macky lu mu yàqul président Ousmane Sonko amul yenn vidéo yi sax dugal ma ko ndax kàddu yi dafa ñaaw mais tellement que ne Coura Macky dafa sonaloon waa Pastef sonaloon président Ousmane Sonko. la wala amul. waaw loolu dafa leer. lu ñuy wax rek président Ousmane Sonko bëri ko ci mbartal la puus mu dem ñàkk puus mu dem tey jii nii suñu borom jàppale nañu ba jot nañ ci réew bi sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.